dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kaay xëyndoo tàmbale ko Le Témoin quotidien dikkaat na ci Amadou Moustapha Diop mi ministre des finances et du budget la mu xamle suñu naataango yi moo di Macky Sall naka dina bàyyi ci état bi naka ci meilleur boo xamante ni si moo gën na mu nekke woon ci 2012 maanaam naka 700 milliards de recettes fiscales yoo xamante ni si dina dollee ko ci atum 2024 maanaam koppar dina am ci réew mi te Macky Sall moo ko fi bàyyi moo ko fi dal dee liggéey yéeni kaay bi naka xëy na koo fësal ñu fësal leneen te moo di rek loi finance 2024 successeur de Macky Sall va peser naka plus de 80 milliards naka yoo xamante ni si dina lalu ci budget boobee nga xamante ni si moo lalu ci réew mi nag le budget de la présidence passe de 71 milliards jàpp 80 milliards yoo xamante ni si ci atum 2024 soit une hausse boo xamante ni si mu ngi tegu ci juróom-ñetti milliards l'info yéenekaay dikkaat ci leneen moo di Bart mi nga xamante ni mu ngi dànkaafu concessionnaire yi yéenekaay bi ne fi ñu toll naka yaatal voirie urbaine yi foofu ca diwaanu Dakar naka Barthélémy Dias naka dànkaafu na ñi nga xamante ni si ñooy jaay oto naka fare foofu ca diwaanu Dakar ndax jàpp na ne fi ñu toll ñoom ñëpp naka daanu taxawee beneen anam nag ndax nañu occupé mbedd mi naka jekkul jaaduwul nii ki démb lañ ko dal dee xamle ñu xamle leneen te moo di seeraayu courant bi naka fi ñu toll ni naka yoole yitte na lool askan wi ndax mënatuñ koo dékkum booba ak léegi Senelec di leen teg lu métti loolee nag la ñu ne nag fi ñu toll ni mënatuñ koo muutuwaale faaw rek saafara dal di cee am yor yéene kaay xëy indi leneen moo di complot naka victime complot d'état bokk na ci Mamadou Dia Sankara ak Sonko leneen nag ay symbole yoo xamante ni si daanaka ñoo ngi doon xeex li nga xamante ni si moo di souveraineté africaine waaye naka tey jii ñoom ñëpp naka état moo leen dal dee faagagal ñu wax ci leneen Sonko bi ñu interne naka si diiru 72 heures foofee naka ci principal nee na un patient si spécial Sonko dafa spécial ak ñeneen di naka bés bu yàlla sàkk 150 000 nag laay dikkee maanaam li nga xamante ni si moom la ñuy defal Sonko loolee naka tukkee ci alalu réew mi état bi nag tëj na ay bëtam naka ci li nga xamante ni si moo di transfèrement Ousmane Sonko Le Quotidien yéene kaay noonu la xëyee verdict bi am foofee nag ci diwaanu Ziguinchor ñeel naka fi nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko di dellu siwaat naka ci liste électorale yi boobee verti nag yu ney leçon dal na see dikk ku nekk yaa ngi say àddu bokk na ci nag expert électoral yi Ndiaga Sylla ak ki nga xamante ni si moo di Djibril Gning ñoom ñëpp naka dal dinañu àddu sa mbir mi ku nekk ak nanga ko xalaatee yéene kaay bi naka di Walfadjri dikkaat na ci Khalifa Sall rapport Pastef bennoo naka Khalifa Sall moo ngay dox ci ay nen rajaxe na lépp naka yéene kaay bi ne fi ñu toll nii naka mbir ma daanaka féewloo am na ca absence soins naka palliatif dans les hôpitaux patients yi maanaam ñi amee feebar naka ñoom ñoo ngi dund souffrance dañ leen a bàyyi seen bopp ñu dund méttital boo xamante ni kenn mënee su ko wax ndax hôpital yi nañu waroon a taxawee kenn taxawee ko Khalifa Sall na mu taxawee fi ñu toll nag moo ngay approuvé soutien bi nga xamante ni moom la député yi indi Aba Mbaye la mu révélé ci biir yéene kaay bi woon fos moo ngay révélé rek rôle bi nga xamante ni si président bu taxaw di Khalifa Sall daal na koy amal nee na nag ñoom ca njëlbéen na woowoon nañ Ousmane Sonko ngir ñu waxtaan naka ngir fexe rek ba trouver ay solution waaye Ousmane Sonko dafa lànk la mu opté woon naka moo di xeex ak état loolee moom nekkul woon saafara si yéene kaay bi xëy na see futal maanaam épée bi nga xamante ni moom la ancien maire bu Dakar naka dal dee def fu sew yooyu askan wi nee na ay calcul politiciens yoo xamante ni manœuvre nañ ko mbir rek jëf dessus objectif yi nga xamante ni moom amoon ci coalition bi ceux qui avaient quitté Yewwi naka ont eu raison noonu la ko yéene kaay bi xëy fasalee ñi nga xamante ni si ñoo ne woon bokkuñ ci kër yi wala sax ñi nga xamante ni si quitté woon nañ teel ci Yewwi naka ñoom ñoo am dëgg ndax jàpp nañ Yewwi nam doon doxee ak ni ñu bëggee coalition bi doxee demeewu ni tàggat yaram wax ci gaynde yi doon jongante naka ak seeni moromu gaynde foofee ca France seenu diggante Cameroun Sénégal naka mu jëlee nu bu fe Lions yi les Lions indomptables naka Lions de la Teranga naka bu fe nañ leen benn bal la leen doon naka bitu Sadio Mané ci penalty mu di naka jongante boo xamante ni si message bi leer na ci li nga xamante ni desatul dara ñu dal dee dem ci Coupe d'Afrique des Nations yéene kaay bi ne naka message bi Sénégal lancé waa Cameroun leer na nañ kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg